أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk biti réew tey bàyyi xel seen bu am solo bi di Le Grand Secret à Wolof ci njëriñ yu am solo yi leen indil ñu ngi leen di jaajëfal bu baax te di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaajëfal leen tey ñu fas yéene ànd ak yéen ci secret bu am solo muy secret boo xam ne nii ñu koy waxe képp ku koy defee di nga faat waale ak i bët maanaam secret bi képp ku koy def lii ñuy wax gumba doo ko def mukk ci sa dund incha allahu rabbi muy secret allahu nuuru samawati di secret bu am solo yow mi soogu ñëw di ñu topp boo abonné wul ci chaîne bi ñu ngi lay ñaan nga abonné te seen vidéo yi partage ko mu gën a yaatu te nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yow mi bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk biti réew foo man di nekk boo ñu contacter ci benn ci ñaari numéro yi incha allah dinañ la ko defal mbokk yi tey secret bi ne indil mooy allahu nuuru samawati wal ard ba aaya bi jeex di aaya boo xam ne aaya bu bari leer la di aaya bu bari njariñ lool waaye tey nag ñu indi ko ci koo xam ne dafay faral di am bët yuy metti lii de boo koy def incha allahu rabbi bët yuy metti dootu la dalati li gumba tamit doo ko def mukk ci sag dund naka lañ koy jëfandikoo mooy nii da ngay def waxtu woo boo jullee suba ba pare nga téye sa loxo jàng allahu nuuru samawati wal ardi masalu nuurihi kamiskaatin fiha misbahun al misbahu noonu nga koy toppe ba wallahu bi kulli shay'in alim nga tifli ci sa loxo raay ci say bët boo jullee tisbaar nga defaat noonu boo jullee toksaan nga defaat noonu boo jullee timis nga def noonu boo jullee gee nga def noonu maanaam waxtu juróom woo julli jàngal aay bi nga tifli ko ci sa loxo raay ko ci say bët bokk yi lii de képp koo xam ne danga koy def say bët bu doon métti dina wér doo faatuwaale gumba te say bët dina leer nañ incha allahu rabbi kon lii lañ amoon yéen tey partage ko ak yéen yow mi am yéene jëfandikoo ko sart bi leen rek la mooy nga abonné ci chaîne bi te nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te nga partage vidéo bi xam naa kon fii dañuy yem ak yéen ba ëllëg ñu dikkaat ak yéen ci yeneen njariñ yu am solo wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu jërë ngeen jëf